salaamaaleykum mbokk yi yéen yi ñuy seetaan ci naataange làmb ji maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar kenn ku nekk fa nga nekk fekk naa la fa jox la loxo ziar la bu baax a baax di nuyu Sa Touba mu Serigne Saliou sama waa ji maa ngi ko nuyu bu baax di ko ziar comme ni ma ko daan def rek di nuyu petit promoteur PDG petit sama doom day maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di nuyu daam fils de Mbengue borom TikTok bi yéen ñëpp maa leen nuyu bu baax di leen ziar Baye Cheikh Diop Baye Cheikh mu Serigne Saliou maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziar tey maa ngi fii ci buun seet si fi benn champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb mooy Kirikou mu doon champion boo xam ne kenn du leen ko présenté ci làmb def marque empreinte ci làmb ba ñëpp xam ko nongol ko tamit dem mu doon bëre ak ki nga xam ne mooy Ibou Afia am ci ndam lu rëy tey ñu ñëw seet si ko fii ci buun fas yéene ci seq ak moom waxtaan bu yaatu ci nu mu préparé combat bi ak fu mu jëm Kirikou nuyu naa la. Diop maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla bi sant sama ñaar waay di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñaan ñi caabi fee ginnaaw caabi fee jëlee kanam ñu tëj la hôpital suñu borom fëgg leen ñi gën àdduna suñu borom xaar ak dafa def si gën a kawe yi ñu ngi lay fay bu baax ñu lay fay bu baax nuyu waa buun bi nuyu waa buun bu baax nuyu waa buun di nuyu waa ñàgg waa Ada Baye Thiet waa ñàgg ma fa yaa presse bu ndaw bi waaw maa ngi bëggee ñëpp di bëggee waa Sowabe Trampol ma fa yaa 5 étoiles yi waaw ñoom Seka maa ngi bëggee ma fa yaa yëpp waa Caaray waa benn tali waa ñaar tali waa Bisiteri waa Mbour waa Morola tamit waa Dagate maa ngi waa Thiel tamit maa ngi nuyu ñëpp waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa buun bi nga nekk maa ngi nuyu waa Alaba ñaax waa ñaag ñëpp àdduna daal ñu ngi nuyu ñëpp waaw di la ziar bu baax a baax di liggéey ba fa yaa toog fii yëpp. moo ngi noonu Kirikou ci nuyoo bu am solo bi démb nga doon bëre ak Ibou Afia am ci ndam lu rëy combat bi noo ko préparé Kirikou sa diggante ak Ibou Afia. waaw waaj rek waaj comme noo waajee lan lamb yi quoi. comme dañoo waaj waaw dëgg yàlla li nga waajee combat bi aussi ñu ko waajee combat quoi waaw am na suñu mbokk jàppale ma samay mag jàppale ma samay rakk jàppale ma moo mën a waaj combat yi mu waaj bu jaar yoon sax dëgg yàlla li ma ko waajee mosuma ko waajee lamb quoi. lan moo tax ni nga ko waajee mosoo ko waajee lamb. waaw lamb rek parce que daa war a fu ma dem si daa fu ma war a dem si lamb quoi waaw kon boo bëggee am foo mën a toll foog nga am ñoo xam ne la ñuy faxal mën a jàll waaw te loolu laa ko waxee woon quoi moom lu nekk sama kanam moo gën a métti fu lu ma jógee quoi waaw fuuf ak si mais lamb dama xaw waaj ñoo xamante ni saa yi waaw waaye ma xaw waajee billaahi waaj bi ni waajee ko noo mosul waajee lamb adversaire bi la wala bis bi la. non pas bis bi sax waaw bis bi la tamit bis bi la waaw ndax booy quoi waaw booy boo gisee li ñuy dangi di sonn di këriñ yi waaye foog nga mën a jaayante tamit waaw boo gisee ñoom ñuy sonn waaw ñoom waruñu ma gën a soxla ñoom maa war a gën a soxla mais ñoom ñoo ma gën a soxla ñoom ñoo ma gën a bëgg soxla fuuf waaw di leen bëggee bu baax di leen gërëm tamit waaw. combat bi préparation voyagé nga ci wala fii nga ko préparé. voyagé woon nag. da ngaa voyagé woon. waaw moo ngi noonu préparé Ibou Afia yomb na wala yomb. yomb na yombul daal lamb la rek waaw xam nga lamb la tamit lamb la ko waa waaj naa ko ma ne lu ma ko waajee mosuma ko waajee lamb waaw ndax lu may gën di dem muy gën di métti fuuf waaw lu nekk sama kanam moo gën a métti fuuf ñu war a bëri après moo gën a métti fuuf wax dëgg yàlla di ko wax waaj naa ko quoi di ko wax bu mu découragé quoi waaw si nekk xam ne champion moo ko daan. waaw moo ngi noonu Kirikou def nuyoo bu am solo wax tamit ci ni mu préparé li nga xamante ni moom mooy combat bi mu bëre ak Ibou Afia daan li nga bëre ak Ibou Afia ci biir géew bi ñëwal ma ci. waaw ay bi dafa sifflé quoi moom côté bu mu taxawee. ba bëggoon ko taxaw ko quoi léegi moom mu tëj ma. loolu tegtal la wala. waaw tamit tegtal la tamit. waaw mu bëggoon côté bu mu taxawee ma bëgg faa taxawee léegi moom mu tëj ma su ma demee mu day ñëw ma dem muy ñëw ma ne si laa ne xaaral ma taxaw tamit. saa taxaw si laa nag jékki-jékki léetoo ñëw man xaaral ma jéem a dox si kawam. bu may doxee si kawam noonu muy sànni ma téye loxo droite bi waaw loxo droite bi mooy préféré quoi boo ko téyelee te nga bëri waaw ma téye loxo droite bi mu dóor ma téyewaat loxo droite bi muy dóor ni muy dóoree noonu ma remise ma arrière ma remise xaw a remise jël ko plaqué ko anam moom dem daan. li nga jàppante ak Ibou Afia ci biir géew bi loo yëg. lu ma yëg waaw dara damaa yëg maa ko doole rek waaw ma ko jàpp ma xam ne kii maa ko doole ñeenti yoon. waaw war na suñu tubaab maa ko doole fuuf. champion nag entraîné na liggéey na am na doole. waaw mais maa ko doole moom. dëgg yàlla maa ko doole. Kirikou jóge nga ci Ibou Afia fan nga jëm. man maa ngi fi ndax lamb rek. maa ngi fi ndax lamb Modou Anta amul combat. Modou Anta bu Thiès. Modou Anta bu Thiès amul combat dama may chance yi ba. Modou Anta diisul Kirikou. Modou Anta wala Liss Ndiago Arafa Saay Xaal. Liss ay waxal lu mën a nekk nag. Liss Ndiago Arafa ku si daan bëgguma ko daanu. bëggoo ku daan ay waxal lu mën a nekk nga naan Liss Ndiago Serigne Touba Mbacke bi laay Serigne Touba bi laa bëgg a jël waaye daa am jël presse kan ci kan kay
bul yàq waxtaan bi. daa doon jël presse léegi ma ne xaar après bu paree. saa booy moom rek mu message. koy xaar Mor Kang Kang bu bëree ak Prince ba pare. waaw mais daa bëri presse ba pare. mais say morom mi ñi ngi fi. bi nga bëree ba pare am na ay adversaires yu ñu la tuddal. am nga fi ay sama diggante yàlla la waatal nag. presque kii moo nekk sama xel bi. Liss Ndiago Ada Fass ak Modou Anta amul combat mi ngi toog nga ma may chance. Modou Anta. amul combat mi ngi toog nga ma may chance ñu bëre ma nag moom. Modou Anta bu Thiès. waaw kon Modou Anta dégg nga ko pene Kirikou mu ne nga may ko chance mais tamit Kirikou ku ne xam na ne bëri nga ak say morom mais tamit say morom am na ñu fi des. say morom. waaw. dëgg yàlla moom xaw ma ko si des te mënu ma leen jeexal tamit man sama 10 combat yëpp samay morom laa bëri. sama 10 combat yëpp. samay morom laa bëri. am na ñu wax yaa ak Siteu bu Ngor. non xaw ma kooku sax. nga ne. bilaay xaw ma kooku boo nee suñu Tuubaa Mbacke. Siteu bu Ngor xamoo ko. waaye yow bu ko may bëri sax bu ko may débat man Liss Ndiago laa bëri ak Ada Fass. Siteu bu Ngor moo bëreeg Malaw Seras démb. waaw kon xëy na laaj booy man moom wax dëgg yàlla suivre ma ko sax bàyyi ma xel sax xam ma kuy kooku sax. lan moo tax nangu woo xam Siteu bu Ngor. non boo nee suñu Tuubaa numéro 2 ko. da ngeen a am règlement de compte wala daa am fu ngeen jaar wala daa am lu ngeen waxante wala. waaw koo xamul lan ngay am moom la nga waxante compte wala am fu ñu jaar am koo xamul rek billaahi waaw sama bët moom si Liss Ndiago Ada Fass laa teg ku daan nag bëgguma ku daan bëgguma ak kii moo tax Anta na may sànni bu nañ ko. yow ay Siteu bu Anta ngi fi ay Mama Lamine bu Jaxaay Jinne bu Ndaw ñooñu ay Bécaye bu Parcelles ñooñu say morom lañ loo wax ci ñooñu. Jinne bu Ndaw sama télé la moom boo ko si boole. waaw Jinne bu Ndaw doomu Kër Masar. waaw mais ñeneen ñi wax ñooñu ñëpp du mag ñoom quoi. lan moo tax du yaa ñoom say naataangu lañ ci làmb. dañoo bokkul rek yow ay war na si doy boo xoolee yenn mois yi nga xam ne li ngay wax ni yenn na maanaam dañoo xool man fu ma jugee ak ñi ma bëral. voilà fu ma man damaa bëri Baba Jaxal damaa bëri kii Aada daan ko. bëri kii nii Baba Jaxal daan ko. bëri kii nii te bëri kii bu affaire bëri kii bu affaire te bu affaire ba dama bëri moom daal daan ñaar ñoom ñëpp. maa ngi day final waaw. yow daal sa bët ci kaw nga ko teg. waaw si kaw rek nga ma gën a may sax ñi ma limal nii saa yi. buñ ma waxul ñoom dinaa yéex ba si làmb ji. waaw. mais Kirikou ñu gis tamit macha allah nga doon xale boo xam ne boo ñëwee arène nationale da ngay mobiliser. fu Kirikou yëngu rek da ngay gis mbooloo bi mu doon waa Boune ñuy jóg di la topp lan moo waral loolu ak sa digganteeg waa Boune lan la. waaw fii sant yàlla rek sant yàlla la quoi. ndax fii ñoom samay waay lañ. waaw ñoom ni ñu toogee nii noonu la ñu toogaatee après. waaw ñooy ànd si lépp man ak ñoom samay supporter waaw di leen wax gis naa taxaw bi gis naa jàppale bi waaw taxaw nañ ma si lépp wóor na suñu Tuubaa Mbàkke jàppale nañ ma si lépp lu ma soxla ñu def ko barki boobu Tuubaa lépp lu ma soxla ñu def ko instant yii ñu toogee nii wóor na suñu Tuubaa koy fukkoon 1000 francs wala 100 francs doo ko génneel ndax lu ñu amoon lépp def nañ ko si làmb yi ñoom lu ñu amoon lépp def nañ ko si làmb te quoi gis naa ni ma taxaw gis naa ni ma jàppale quoi di leen wax suñu borom moo xam ne moo am fay yàlla ma yàlla fayal quoi waaw ndax man bu ma jëlee roi sa ñoom fay ma rek waaw ndax man mu mën a fay ndax aw ma seen fay quoi di jégalu waa tamit sama dëkkandoo yi ne fii waaw sama dëkkandoo yi maa ngi jégalu bu baax a baax di leen wax keroog dañoo sonn fii wax dëgg yàlla bañ ne subale combat bi sonn nañ fi loolu ak bañ ne gannaaw subale combat bi seen dóor bi dañoo sonn quoi maa leen jégalu bu baax waaw maa leen jégalu bu baax a baax waaw maa leen jégalu bu baax. ñu gis tamit nga bëri woon ak ki nga xam ne mooy Baba Jaxal démb ci stade bi ñu gis la yow ak moom ak ki nga xam ne mooy Alioune Sèye Junior ngeen ànd bàkk muy 100% yëmbal bi looy wax ci loolu. waaw loolu sant yàlla kese la sant yàlla parce que gars yi waaw da ngay gis waa yëmbal bu ñëpp 9 points la doon laaj gars yi 9 points kese la doon laaj. waaw te gars yi indi na 9 points man indi naa 3 points Baba Jaxal indi 3 points Alioune Sèye indi 3 points waaw muy 9 points di leen félicité bu baax di encouragé tamit seen adversaire yi ñu dem quoi. looy wax ci 100% yëmbal. waaw 100% bi moom 100% la wax dëgg yàlla ndax yéen nañ jàmm képp ku xeele da ngay gis sa morom ñëw quoi. waaw di wax yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla musal si cat waaw yàlla na yàlla musal tamit si seetaane yàlla na yàlla si musal si kuy yàqu quoi waaw suñu ànd bi dëggu suñu ànd bi nekk loo xam ne day la ba faw loolu laay wax. mais nag seen biir 100% bi am ngeen ay combat yoo xam te ni ay combat yi soog la xanaa di nga ci wax ba pare yëmbal ak parcelle dafa doon dër bi ndax combat yi li taxaw si ay combat diggante yëmbal ak parcelle mat na 5 wala 6. kii bi laser day daan seen. nga ne. waaw Général Malika day daan góor a soq. waaw. affaire day daan kii Talfa. Diop day daan Tafa Mbër bu waa tamit day daan Bakay Faye. loolu yomb na de. waaw léppay ñëw fii ñoom ñu ngi xaar ba jamono est-ce que lamb dafa ñibbisi bu mu wëree ñibbisi ñoo sonn yow yaa ngi si lamb mosoo koy dégg Samb mosoo koy dégg Roi Zante il est temps tamit nga dégg ko fii quoi ñoo sonn si lamb ñoo yàgg si lamb voilà. sa kàddu gu mujj lan la. sama kàddu mujj waaw di leen remercier bu baax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal sama papa di ñaan
Petit Niang gannaaw suba la 5 la 25 la open press bi mercredi bi di ñëw di si waa bu ñëpp combat ba tamit dimanche di waa bu ñëpp ñu génn ñu jàppale ko waaw ndax mooy champion bu mooy suñu tëdd mooy suñu lépp mooy suñu pap mooy suñu lépp ñun buñ fii ak ñun moom lañ am ñëpp si ginnaaw lañ topp waaw ñu ngi koy ñaanal tamit bu baax a baax ah combat yu jëm mu am si ndam di féliciter tamit kan tamit maa ngi koy féliciter bu baax si làmb ji bu jógee quoi waaw ndax jàmbaar la ba mu baax la quoi dafa teg ay coono si combat bi ba si Bamba chaque jour ñooy ànd mat naa la billaahi wal kitaabi chaque jour ñooy ànd mat naa la wax di wax Biboulaye tamit di encouragé Biboulaye waaw di ko wax Biboulaye làmb noonu la tamit xale bu ndaw nga ak tolloo fi ngay perte bay waaw mooy loolu noonu yow nekkaat si ba pare nga nekkaat si entraînement waaw di gërëm sama mafia bu baax a baax sama grand frère tey maa leen gërëm ñoom Miiru ñoom Baaxoo ñoom Assane Ñaa ñoom Ngañ ñoom Modou Kirgua ñoom Aba ñoom Bas sama gars yëpp sama tokkal tamit ñoom Mbacke maa ngi leen di bëggee Mbacke bi Kirgua ñoom Modou Fall Yaat Badou Ngom ñoom Seydou ñoom Ibou Yaa mafia bu ndaw boobu noonu maa ngi leen di bëggee bu baax ñoom Tal waaw maa ngi bëggee ñëpp mafia Diasoro bi tey maa ngi bëggee ñëpp bu baax a baax mafia Baye Treize tey maa ngi bëggee ñëpp ak Sëñ Bamba di bëggee ñëpp di bëggee waa Jallale tamit waa Jallale gis naa ñu taxaw si ko jàpp nañ si waa Isdio May waa Mag daan waa sant yàlla tamit waa sant yàlla waa Ruq bi tamit jàpp na si waaye sama yaa ngi waaw ba yaa sama tool tamit maa ngi bëggee ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa bu ñëpp waa waañ bi tey maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay ñoom Tamadi Ndiaye waaw di ko nuyu bu baax a baax ñoom Absa Mbouk ñëpp waaw sama ñoom yaay suñu wax ñoom Sefa ñëpp ñoom Awa Sukay Ndeye Fari Khoudia ñëpp jeexal tamit maa ngi bëggee ñëpp di nuyu ñëpp di kontaan si yow bu baax ay ñoom yaay Fassa tamit waaw yaay Fassa tamit maa ngi koy gërëm bu baax da si sonn quoi da si sonn waaw gis nañ coono yi ndax booy sa suñu sonn quoi waaw loolu laa tàgg maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñëpp quoi waaw. kon yaa ngeen jëf moo ngi noonu fii la woon ci Boune ci ñu seet si woon Kirikou ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan ci naataange lamb ji di leen jox rendez-vous tamit ci yeneen champion ndax yamul fii maa ngi bëggee naaf bi Kirikou tamit waaw ñoom Ousse ñoom Daju ma fi yaa boobu noonu sama boy tamit ñoom ñaa Gambie boobu Gambie jógee ndax combat bi ki mooy Gambie waaw Gambie Kirikou bii nii boobu damay déggante ak moom mais xamee wu ma ko Gambie jógee ndax combat bi c'est sama choc combat Gambie jógee ñëw ba pare ñibbiwaat maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant di sant sama ndigaay Assane waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw ndax gis naa coono yi si man Bougar maa ngi bëggee Papa Leget bopp maa ngi bëggee ñëpp bàyyi ma kenn waaw Ziana ak ñoom Ziana ñoom Issa ba fi yaa bu ndaw bi ñoom Mottala ñoom Zé ñoom Kirikou maa ngi bëggee ñëpp bàyyi ma kenn Missa tey maa ngi bëggee ñëpp